C'est toujours un plaisir de vous servir, chers internautes de Wassare Célébrité. Bienvenue dans votre émission L'Homme de la Semaine, l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare Célébrité, la télévision qui est en train de camper le décor, merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Xam nga nu ñu koy defee à chaque fois ndaanaan lañ fiy dalal am ngeen habitude bi kenn dootu leen ko présenté Sëñ Bada borom Kéemaan borom kumba am ndey ak kumba amul ndey. À chaque fois lépp nga xam ne nii moo doon actualité doon buzz si wàllu showbiz moom la ñuy seet si ñu di waxtaan si bu baax a baax Sëñ Bada nag kenn dootu ko président Sénégal parce que fu mu toll nii moo téye réew mi moom la ñu tuddee woon lamb bi paas xam ngeen ko mu dem Istat dégg naa mbër bu mu joroo sax mbër moom moo daan salaamaaleykum Sëñ Bada. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatuhu maa ngi leen di siyaar di leen waxaat ahlan wa sahlan di leen jox seen wàccuwaay comme chaque jour ñu koy defee rek di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi di leen dalal bu baax a baax. di wax ne stade nga la ma fa def looloo gën a tuuti ndax yàlla mi dara tëwut bi dara desul lu dul combat bi gars yi woo ma ne ma mi ngi taw man leen xaw ma ban bis la de waaye sama bis du yàqu damaa téye taw bi ci sama baaraam bu ndaw bi ba ma defee li may def ba pare maa la wax loolu dama leen a jox garantie wool ñoom Lamine Samba ak ñoom ñëpp ña fa nekkoon kulli journaliste ak kulli promoteur nga fa nekkoon laaj la li ma la wax lu amul preuve baaxut ba ma eggee ca géew ga laa def la may def taw bi feneen laa ko tuxal yóbbu naa ko ba côté géej waaye mu taw ba xolam sedd waaye dara yàqut bis bi man sama bis du yàqu du ma gën a kenn. mais Sëñ Bada kon yow bu ñu jëlee affaire de yi ngay wax nii yëpp am na leen nekk suuf benn xam-xam bu nekk suuf bi nga téye. la ilaha illallah. nga yaakaar gars yi si garab bi da nga yem. bool bu ñu ci dee sukkut nekkul ne bool ba waaye la ca biir bool baa tax boo ñëwee sama kër gis fi nit ñi di ñëw di dugg ak a génn ku ne di ma wër ku ne di ma soxla lool la yow xam nga ne gis ma rek dafa jafe. wala nga jot ma téléphone du ma n'importe qui nga. damaa wàcce sama bopp rek xam nga àdduna boo ci nekkee rawatina ci showbiz bi nit ñi nga bëgg leen a dimbale faaw nga mel ni ñoom te doo ñoom pour mën leen a dimbale loolu la rek waaye du ma n'importe qui de man nitu yàlla laa. Avec ton nouvel look j'adore ce look c'était vraiment cool alors thank you very much see you aja moo ngi noonu mbokk internet yi fu ñuy dooree nag xam ngeen fu mu nekk nii actualité la ñuy waxtaanee actualité boo ko waxee mooy fu mu toll nii gannaaw ba Ndeye Ndiaye Banaya génnee foofu si suba teel boo tuddee suba teel tudd kii di Sidi Diop dem si soirée Wally Seck wax fa wax bu rëy wax boobu nag moo tax fu mu toll nii ba léegi moo doon lii di actualité ñëpp moom la ñuy waxtaanee Sëñ Bada si loolu la ñuy waxtaanee noo gisee génnum kii di Ndeye Ndiaye Banaya gannaaw bu mu toxoo dem si Wally Ballago Seck. waaw Ndeye Ndiaye Banaya damay wax ne. xam nga moo fi nekkoon borom locomotive yi na moytuwaat boppam nag demaat VAR parce que nag boo seetaanee vidéo am da ngay gis ne dafa jébbalu ci Wally parce que nee na Wally loo ma tere ma bàyyi loo ma digal ma def ci may oto gin ko may oto loolu nga damay wax ne jikkooy sénégalais la sénégalais ñaare bu ko dara jommee mu ñëw am ko ci yow day daal di jébbalu ci yow damay bañ suba nga mu dem ba jekk nag ne maa waxoon waxeet l'essentiel daal man foofu daal laa koy artu. mais si dara affaire da nga koy pàcc par nànk-nànk avant ñu ñëw si oto beeg si jébbalu beeg yëpp est-ce que jàpp nga ni Ndeye Ndiaye Banaya waroon na quitter bàyyi Sidi Diop dem si Wally. waaw loolu sax am na lu ko jiitu mooy sëy bu tas bi lu ko tas. waaw expliqué na ko waaye nag. waaw xam nga man moom li ma leen wax li may informé dafa bari ci réew mi. waaye loolu xëy na du ma ci dikkagum naa dikk ci quitté bi muy quitté amaana dafa gis feneen intérêt mu dem fa ak li ma wax ne maanaam Omaro xam nga doon jéego génn na di saaga Adamo nit ku bon kooku di ko tontu doon jéego te doon jéego saaga wut Wally wala bëggut saaga Wally mais Omaro saytaane bi lay waxal moom lay saaga moo tax Adamo saytaan la na bàyyi yi muy def bu mu dégg til rek na demu na doon jéego Omaro ko tax di wax mooy mbirum xeetu ketchup yooyu noonu rek xanaa xam ne moo tax man fa laa jógee du ma lekk ketchup léegi parce que bëgguma kuy jaxase bëgguma saytaane bëgguma nga nekk géwél nekk ci diggante bi bëgg loo am wala di wër loo am tax ngay wax loo xamante ni day jaxase ay nit parce que ni ma ko waxee woon keroog rek Omaro am na droit dem fu ko neex mais nga ngalawaay na tëj làmmiñam warul nekk bëgg a arranger li nekk ci Sidi Diop di ko yóbbu Ndeye Ndiaye Banaya tamit magum jëmm la doful gi na jàpp ko war na xam li mu bëgg donc tamit gis naa ne gis na fu ko gënal mu dem fa loolu rek la waaw. mais Ndeye Ndiaye Banaya tamit lu mu wax tamit mën nañ ko d'accordal boo gisee nee na moom gannaaw ba seem tase moom moo xam lu tax mu bëgg quitter Sidi Diop te tamit ànd dagan na waaye tas tamit dagan na sëñ Bada.
waaw ànd dagan na waaye tas dagan na waaye ñoom ñaar yaakaar naa borom taat yu miinante la de ñoom ñaar seen tas ku ciy wax nga wax ci jàmm de. parce que Sidi Diop laay wax si diggante Sidi Diop waaw si diggante Sidi Diop laay wax ak Bandiya am na droit ne maa doon fecc Sidi Diop léegi bàyyi naa Sidi Diop dem si Wally. man dama gis delluwaat Bandiya sax Ndeye Ndiaye Bandiya ci Sidi Diop. waaw damaa gis loolu. lu leer laa la wax teg ci baaraam foofu kay toog tuuti dawal damaa gis mu delluwaat parce que actuellement non seulement Wally dafa bëri fecckat te rang bi foofu dafa xaw a seere bul fàtte ne Ndeye Gueye ci fecckat Wally Seck la bokk de te mooy seen tante mooy seen yaay ñoom ñëpp waaw kon jeex na man loolu ma la wax teg sa baaraam te toog di xool. léegi oto bi bu ñëwee si oto bi am na ay rumeur yu naan oto bi Wally Seck may ko di la si diggante kii di Omaro Wally Seck est-ce que c'était normal mu may awa Ndeye Ndiaye Bandiya oto wala. waaw xam nga loolu. Wally boo xoolee ba ci biir dafa xaw a doon tuuti sàmba alaar maanaam Wally Seck léeg-léeg dama naan dafay def jëfu gistal ndax wax dëgg yàlla yow Ndeye Gueye mënu fa nekk jàgg ci yow bay bëgg a dee saa buy ñëw di jël taxi di fay wala yangu ah nga am fa ñeneen ñu fa nekk ñoo xamante ni mënoon nga leen a may oto parce que yoruñu ko. Cheikh Mbacke Ndiaye sama mbokk la yàgg na ci Wally amul oto yaa may dégg Arma Ndiaye mi nga xamante ne bërki démb nee nañ Wally Seck may na ko oto nangu na ko ñoom ñaar loolu mooy seen problème seen diggante. waaw d'accord mais qu'importe Wally Seck na bàyyi jëfu ngistal te xam ne artiste la te du artiste bu ndaw ci Sénégal kon lépp lu muy def actuellement na ko def te yàlla tax parce que Ndeye Ndiaye Bandiya mi ngi doog a ñëw ci Wally te Wally am na ñu ko fa jiitu ci Ndeye Ndiaye Bandiya yàgg koo sonal fu ne kon bu ñëwee na bàyyi Ndeye Ndiaye Bandiya rampe tuuti lu mu koy defal mu doog koo defal loolu kenn weddiwu ko mais lii mu def nii jëfu ngistal la xanaa xamoo ne foofu leen Pape Diouf gënee Pape Diouf day liggéey ba pare ne tekk bëriwul wax mais ñii booy yi dañoo bëri biir wi loolu mooy seen problème lu ñuy def lu ne dañ ciy boole wax waaw loolu la moo tax yemuñu daal. kon da nga jàpp ne fu mu toll nii comme ni ñu koy waxee Wally ñu ko gën a jege maanaam deful leen mais ñu ko sori lay defal. lu ko sori lay gën di defal loolu moo gën di bëri loolu mooy indi coowam chaque jour te loolu da ko war a bàyyi waaw nay jàppale ñi ko jege loolooy dëgg ku ko waxul loolu rek da nga koo ragal wala naa féex nga waaw. mais est-ce que nekkul tamit maanaam comme la waxoon sànq du Wally moo wax may oto bi mais ñoom Omaro ñoo teg di boobu rek est-ce que du loolu. non Omaro moom comme li ma la wax rek Omaro moom fi mu toll nii defarut. defarut non defarut yàq lay gën a def ko defar. Wally Seck Omaro bu defarul woon Wally Seck du ko jël tap ko si wetam gis nga Omaro fu mu toll nii place bu mu am si Wally Seck. mais est-ce que loolu jàpp nga ne yow neen la. loo bëgg wax. est-ce que jàpp nga ne neen la. du neen. ah réew mi dafa xaw a pàccaxoo de yéen ay xale ngeen moo tax am na ci loo xamante ne du neen de. baax na. néew rek nekk si kaw. néew rek baax na jar na seetaat de bu ñu la waxee defal nga def bay say mboroomu géwél taxaw nga leen di yuuxu war leen a jox paral nga leen di yuuxu loolu jar na seetaat tamit te ñooñu yàgg nañ ci réew mi te ñooñu du n'importe qui loolu fa laa ci yem am na ci loo xam ne xam lépp. wax nawle dafa fort nawle dafa fort. waaw mais xam lépp wax lépp baaxut am na ci yoo xam ne du neen aussi moom laa la wax keroog ne la Sidi Diop na jug ci boppam na taxaw ci boppam bu baax. Sidi Diop da nga am lu ko gisal. waaw non doon koo téye fi mu toll nii Sidi Diop doon koo téye bu baax looloo indi fay bi fay gi mu fay nii loolu la. tey ay révélation yu garaaw ngay def fu mu toll nii xam naa tey sa tànk sa daa tànk. bu jugul ci boppam aussi dana gën a fay il faut mu jug ci boppam bu jugul ci boppam dana gën a fay il faut mu jug ci boppam bu baax saa yërëm na baati nan bu ko defaree dana gën a fay lii man maa la ko wax. ñun ñoo ko war a def loolu. ah yow xoolal rek ñun ñoo fi nekk di coow lu rëy li ñi nga xamante ne ñoo nekk ci côté Wally Seck bëgg seen ceeb di niin chaque jour comme ni ñuy def Pape Diouf man nee naa la moo tax du ma lekk këccëb chaque jour nekk ci diggante Wally Seck di jaxase ñi nekk ci Pape Diouf am na ñoo xam ne ñu ngi ci Wally Seck di jaxase chaque jour noonu la kaa bi demee rek. en tout cas daal kii di Pawlish moom nee na képp koo xam ne mën na tas gàmmu mën na tas kër. ah bien sûr mais actuellement loolu nga gis ni fi mu toll nii moom laa wax moo tax man la Sidi Diop na jug ci boppam bu jugul ci boppam rek du baax ci moom dana gën a fay.
mais Sidy Diop tamit am na leen nga xam ne nii ay fonction yu bëri keroog soirée yu passé bu mu doon defee foofu sa five ñu gën nga xam maintenant léegi si Bango mun nañu wax ni ñëw woon pour soirée mais dafa ñëwoon pour gaaruwaale. waaw loolu moom coow li moom daanaka wër na réew mi ndax boo xoolee moom xëy na mooy li ma la wax sànq nee naa la ñoom seen coow dafa xaw a bari moom ak Wally moo tax man la fa leen grand bi rawee muy Pape Diouf boo ko gisee du wax du tontu benn bojo waxul ak benn sorxo moom foofu la leen rawee waaw donte ñu ngi koy influencé nag mais moom du leen tontu du wax ak ñoom. temps yi nag jël nga Pape Diouf sëñ Bara yow. saa yu fu ñëwee dafa koy jël temps yi Eva Solution nga jëloon bu ñu waxee lakk nga ni moom nga ni Eva Solution tey Pape Diouf nga may indil ba da nga seet woon Pape Diouf. non mais Pape Diouf dëgg laay wax ci moom rek parce que dafa booleeg teg Pape Diouf da nga ko dégg mu sa tontu du wax ak benn bojo non amul seen temps sax grand bi day liggéey amul temps wu kenn bokkul ak booy ñoo ci toll rek waaw. diggante Mame Ndiaye kii dégg maam avant ma ñëw si ñoom Mame Ndiaye sax Awa Bandaya ak kii di Ndeye Ndiaye Bandaya ñoom ñaar xam nga ñoo bokk seen Bandaya jàppoo nga ni bés bu ñëwee Awa Bandaya dina am problème. Bandaya mën na ko fay Ndeye Ndiaye Bandaya mën na ko fay. waaw xam naa ne nag mooy li ma la wax moo tax ma ne la damaa gis delluwaat Ndeye Ndiaye Bandaya ci Sidy Diop. moo tax li xew yëpp bu yeboon na def très attention parce que nam jàppee na ñëw ci Wally dana yomb yaakaar naa ne man loolu du yomb déedéet du yomb parce que ñoom tamit duñ seetaan noonu daal duñ toog di seetaan noonu. duñ toog di seetaan moo tax du yomb loolu mënta yomb. mais am na loo xamante ni même fekkee d'accord ak Ndeye Ndiaye Bandaya sax war nga ko ñaawlu tey jii mun ma jàpp ne ak Awa Bandaya Ndeye Ndiaye Bandaya ak Sidy Diop relation yu am yëpp. tey jii bu ñu dee ba ñu ñaar seen diggante jeex ba am ñi nga xam ne nii peut-être mun nañu wax ni si Sidy Diop lañ far génn naan Ndeye Ndiaye Bandaya jékkatu prono nañu bàyyi si mot bi est-ce que loolu war na leen tamit. waaw mais jékkatu prono la moom benn locomotive la fi am te comme amoon loolu heureusement takk na ko loolu la rek fii moom ñi fiy laalante di filmer wu bëri na amaana man mi dama koy def amaana yow mi keneen ak keneen. waaw non mais xëy na da nga koy wax nii rek mais amaana tey jii buñ la jotu woon gis say vidéo mën nga ko denc say téléphone man mii tey jii dama koy def amaana tey jii samay vidéo bu fi wutoon réew mi tas noonu la demee rek bëri nañu koy def loolu dara. ñàpp ngay gaar wala. non ñàpp moom moo gën a dëng ñëpp moom dafa war a nopp parce que moom fecckat bu ndaw la déjà moom yóbbu nañ ko ba Europe mu daw moo njëkk a daw dafa daw xelam yeddaat ko mu ñëwaat parce que mënul liggéey xam na ne bu toogee Europe lu muy liggéey. ñàpp amul doole di te Europe amul ay fecc kii yooyu tax yu lay mën a fay moo tax daa war a noppi na noppi. na ñëw si Pape Diouf bi nga xam ne nii temps yi mu nga jël Pape Diouf temps yi tamit Sénégal jël nañ ko lool soirée moom boo demee ñëpp nga fay fekk sa xarit sax fa nga koy fekk sëñ Ahmed Cissé koroog rek fa la jógee ba pare ñëw si Wally temps yi ñi gis ñëpp dar ko comme ni ko Zo waxee woon sànq fecckat yëpp tamit dem nañ fa. waaw foofu moom. situation ba fi mu toll nii dafa am embouteillage Pape Diouf loolu dëgg la parce que gis nga sama waa ji rek Dias Pro rek keroog Pape invité na ko fa la demoon donc mooy comme ni ma koy waxee Pape da leen ëpp personnalité ëpp leen fulla te waxoon naa la ko fii te dinaa la ko waxaat nee naa la disque d'or ki koy njëkk a dugal mooy Pape Diouf fii ci réew mi ci Sénégal coow li bari na loolu nag waaw incha allah rek moo ko fi njëkk a indi ci ñoom ñooñu. da ngay wax ni pour yow nga mën a tëkkante nga gis Wally Seck li muy liggéey wax ma Pape Diouf da ko indi mais Wally Seck li muy liggéey ak keneen ki Sidy Diop li muy liggéey nga ni Pape Diouf moo leen di koy njëkk indi pour lan. non xam nga duñ benn parce que Pape dafa gën a modeste imagine tey Wally lu ne nga koy dégg ay lobeek ay góor jigéen ak ay nangam te moom du setal boppam. mais nit mënoo à chaque fois nit ñi bu ñu waxee nga tontu leen. non mais tamit booy yu jubuñu de booy yu jubuñu de. non booy non du seen morom moo leen gën a jub moo leen gën a noppi moo leen gën a correct duñ benn sax nit ñi am classe ñu dëgg ci Pape Diouf la ñuy dem mbojo yi rek ñooy dem ci ñee mais nit ñi am classe dëgg ci Pape Diouf la ñuy dem. téere laa la wax xoolal baax li ma la wax. Pape Diouf buy tëgg lu mu jaay mu jar mais yeneen gars yi dañuy gonfale rek naan jaay nañ béy jeex naag nangam ak yooyu dañuy sóob ay dóor la rek gars yi. si mbir yow dañ daa jënd. maa ngi ñoom non mais kenn jëndu mais damay wax dëgg rek Sénégal xam nga loolu moo ko yàq Sénégal boo waxee dëgg rek
ñu ne la waxoo fi dara wala dan laa jël sénégalais moom dëgg lay bañ ko wax mais man dëgg rek laay wax waaw moo tax ma nekk marade du peuple